yàlla mis nañ ko ci géew yi mis nañ ko ci tant yi. waaw sëriñ bi na ngeen def ñu ngi leen di ziar bu baax di sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Babacar Mbuub ñu gën ma xam ci petit di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëf maam Cheikh Seydi El Hadji Malick jërëjëf maam Cheikh Seydi El Hadji Malick jërëjëf maam Cheikh Seydi El Hadji Malick fa tabarakallah lii nag mis nañ ko ñu bëri sax jàpp nañu sax jumaa ji ak 1000 francs yeex pin si yeex moo tax ñu ñëw ñun njaboot Seydi El Hadji Malick miin nañu jumaa duñ ko tarre waaye nag fa tabarakallah dafa am lu xew te li xew mooy lan ñun lu ñu mën a am Seydi El Hadji Malick moo ñu ko gënal te jumaam ji li xalifa bi wax bu jabo bu jaree ngeen miraas seen bopp miraas seen bopp foofu nag lañ toll 1000 francs sax dafa ndaw imaam dafa juum imaam dafa waroon wax ne kuy ñëw ci jumaa ji da nga indi ñaari junni wala nga indi fukki junni loolu la waroon wax waaw ñu miraas suñu bopp ñëw liggéeyal maam Cheikh Seydi El Hadji Malick loolu nag yaakaar naa ni neex na jullitu yàlla yëpp ku mu neexul rek jàppal ni ci naafeq yi nga bokk vive El Hadji Malick. salaamaaleykum